Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. ca France la ñuy dooree xibaar yi ki nga xamante ni moo di jeune attaquant sénégalais bi lee di Moussa Koné di évoluer ci football club bi di Nîmes Olympique wane na boppam démb ci jongante gi doxoon seen diggante ak football club bi di Stade Brestois. moom jeune attaquant bi lee moom gannaaw bi nga xamante ne doorul jongante gi bokkul woon ci 11 titulaire bi mu ngi woon ci banc bi moom ak ki nga xamante ne moo di Sidi Sarr gannaaw bi nga xamante ni indi nañ leen ci deuxième mi-temps bi moom Moussa Koné dugal bi bu njëkk ci saison 2020-2021 bi lee football club boobule di Nîmes Olympique dóor Stade Brestois ñeent bal ci dara ki nga xamante ni moo di Moussa Koné gannaaw bi mu duggee ci deuxième mi-temps bi moo dugal li nga xamante ni moo di ñeenteelu but boobule tax sax ba football club boobule di Nîmes Olympique dóor Stade Brestois 4-0 kii di Sidi Sarr nag moom ñëw na ci 82e minute bi gannaaw bi nga xamante ni jongante gi des na juróom-ñetti minute képp ci la kii nga xamante ni moo di Sidi Sarr ñëw bokk ci jongante yooyu la gannaaw bi nga xamante ni kii di Moussa Koné moom duggoon na ci 56e minute bi avant muy dugal biiwam boobule nga xamante ni moo waral ba football club boobule di Nîmes Olympique dóor Stade Brestois ñeent bal ci dara. bu dee ci Nice moom ki nga xamante ni moo di Racine Coly mujjuñ ko woon gis ci jongante gi nga xamante ne doxoon na seen diggante ak football club bi di Lens waaye kii di Dan Ndoye di jeune attaquant bi nga xamante ne bu yàggul dara la jógee foofu la ci Suisse ñëw ci football club boobule di Nice moom dugg na ci jongante yooyu la gannaaw bi nga xamante ni ñëw na ci deuxième mi-temps bi football club boobule di Nice sax ñoo dóor Lens ñaari bal ci benn. foofu la ca Turquie ki nga xamante ne moo di attaquant international sénégalais bi lee di Mbaye Diagne gannaaw bi mu ñibbisee jógee foofu la ca FC Bruges ni ki jamono yile moom Mbaye Diagne di amal li nga xamante ne moo di entraînement di préparer li nga xamante ne moo di saison bi ñu dëkkmal ak football club bam boobule di Galatasaray ni ki tey jii ñu amaloon li nga xamante ne moo di match de préparation contre U19 bu Galatasaray kii di Mbaye Diagne dugal ñaari bal doublé la amal ci jongante yooyu le gannaaw bi nga xamante ne kii di Radamel Falcao ak Arda Turan bokk nañ ci ñi nga xamante ne dugal nañu kenn ku nekk ci ñoom benn bal ci yooyu la jongante waaye ki nga xamante ne moo di Mbaye Diagne moom di international sénégalais bi le ab doublé la amal di wane ne rek jamono yi moom Mbaye Diagne pare na ngir wane boppam ci saison bi ñu dëkkmal foofu la ci Galatasaray. beneen sénégalais bi nga xamante ni jamono yii la mu ngi préparé saison mu di ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi la di Sadio Mané gannaaw bi nga xamante ne Liverpool reprendre nañ entraînement yi ñu amaloon li nga xamante ne moo di match de préparation contre football club bi di Stuttgart nekk foofu la ci Allemagne Liverpool dóor Stuttgart ñetti bal ci dara kii di Sadio Mané sax bokkoon na ci jongante yooyu la ndax bokkoon na ci 11 de départ bi joué li nga xamante ne moo di première mi-temps bi balaa ñu ko doon génnee Liverpool war a génnaat ak Sadio Mané niki suba mu war a joué waat beneen match de préparation contre football club bii di Salzbourg bu ñaari waxtu ci bëccëg jotee lay doon Liverpool di préparé li nga xamante ne moo di saison 2020-2021 bi ñu war koo ubbi le 12 septembre bii ñu dëkkmal mu war ci daje ak football club bi nga xamante ne moo di Leeds United yi nga xamante ni niki ren ji la egg ci première division foofu la ci Angleterre Liverpool am ñetti match yi nga xamante ne yu métti la yi mu war a ubbee saison contre Leeds United balaa muy dem foofu la di daje ak ki nga xamante ne moo di Chelsea ak football club bii di Arsenal kon Sadio Mané ak Liverpool ñu ngi préparé seen saison 2020-2021 gannaaw bi ñu dóore Stuttgart ñetti bal ci dara Liverpool war a génnaat ni ki suba bu ñaari waxtu ci bëccëg jotee daje ak football club bi nga xamante ne moo di Salzbourg ngir préparé saison 2020-2021